أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه أجمعين kon ñu war a ñëwaat ci fàttalante ci téere boobu nga xam ne mooy Murtaxal Wusul ñu war a tàmbalee ci walil qiyaasi walil istiqraa'i naf'un walil tamthili fil anxaa'i borom Murtaxa nee na walil qiyaas yi ñeel na loolu ñuy wax qiyaas walil istiqraa yi ak li ñuy wax al istiqraa nafxun njariñ walil tamsil yi ñeel na li ñuy wax tamsil itam fil anhaa yi ci wàll yi nafxun njariñ yooyu yëpp ay baat la yoo xam ne daf la kaa bëgg teel a firil ba boo ko gisatee ci téere yi mu bañ laa jaaxal alqiyaas gim njëkk wax ne mi ngi ci jublu li ñuy wax alqiyaas almantiqi alqiyaasul mantiqi dafa am na ñuy wax alqiyaas al istiqraa'i am na ñuy wax alqiyaas at tamthili benn bu ci nekk dina la ko leeral mu ne amal qiyaas bu fekkee ne qiyaas bi nga xam ne mu lañ tuddee alqiyaasul mantiqi fa huwa moom maa mooy li nga xam ne tarakkaba composé wu na toggalewu na min jumlatayni ci ñaari atte ci ñaari jumla mi ñaari jumla li mu jublu mooy ñaari atte yoo xam ne yuntijaan ni danañu produire danañu amal al matlaba sàkkuteef la te mooy résultat nee na li ñuy wax qiyaas al qiyaasul mantiqi bu ñu ko waxee li ñu ci jublu mooy bépp atte boo xam ne maanaam la ko jiitu maanaam la ko jur ba mu nekk ab atte noonu la ko saxal mooy ñaari atte masalan tey li mu bëgg a wax daal mooy alqiyaasul mantiqi foo ko fekk ñaari atte mooy ñaari atte yoo xamante ni boo ko attee ba noppi rek faw maanaam faw day am benn atte bu ca juddoo mu neex la ak mu naqari la bu ma la ko misaalee dina leer dañ koy misaalee ci lu mel ne tey ma jekki-jekki daal ne maana zaydun aalimun zayd de boroom xam-xam la wa kullu aalimin saalix te bépp boroom xam-xam nit ku baax la idan zaydun saalix li ma njëkk a wax daal ne zaydun aalimun loolu la ñu tuddee al muqaddimatu suura li ma ne nag kullu aalimin saalix loolu la ñu tuddee al muqaddimatul kubra léegi li ma ne kon zayd saalix la ku borom baax la ku am xam-xam la borom baax la daal loolu la ñu tuddee an natija muy résultat kon loolu la ñu tuddee al qiyaasul mantiqi foo ko fekk ñaari atte da koy jiitu jëm kaw maanaam lum néew néew moom dana la koy jiitu dana doon ñaari atte man jëm kaw léegi nag yooyu atte yooyu faw day am résultat bu ca juddoo boo xamante ni automatiquement day judd moom boo sax bu yooyu saxee rek moom day sax waaye nag ndax atte yam lay jox benn maanaam atte boobu di ci juddoo ndax atte boobu maanaam xam-xam bu wér lay doon wala du doon xam-xam bu wér moom lay leeral ci bayt bi ci topp mu ne fa in yakun bu fekkee ne dana nekk jamiuha mboolem ay muqaddimaat yi nga xam ne moo ko jiit leer naa lan mooy muqaddima ba noppi mooy yi nga atte yooyu nga xam ne moo jiitu moo jur résultat bi moo indi résultat bi bu fekkee ne yooyu ko jiitu atte yooyu nga xamante ni moo jiitu nga ne moo saxal résultat bi ci moom la juddoo atte yooyu bu fekkee ñoom ñëpp lu ñu dog la maanaam ñoom ñëpp atte yu wér la yoo xamante ni maanaam bu doon ñaari nit ñuy def débat la ñoom ñaar ñëpp ànd nañ ci nangu nañ ko maanaam lu wér la kon xam-xam ba mu leen di jox xam-xam bu wér la boo xamante ni kenn waru cee sikk sàkk ci ñoom ñaar moo tax mu ne fa yuntiju dana amal alqatxiya loo xam ne atte bu dog la la zanniya waxuma atte bu ñu njort ci misaal tey bi ma ne zaydun aalimun zayd boroom xam-xam la wa kullu aalimin saalix te bépp boroom xam-xam nit ku baax la idan zaydun saalix kon zayd nit ku baax la dañuy xool ba xam li ma wax ne zaydun saalix wér na wala déet bu fekkee ne loolu wér na ñu jàll bi ma ne wa kullu aalimin saalix maanaam li ma ne képp koo xam ne boroom xam-xam ne nit ku baax la itam loolu dañ koy xool ba xam loolu wér na wala déet bu dee loolu wér na faw résultat ba ci juddoo mooy zayd boroom baax la kooku kenn mënu cee sikk sàkk xam-xam bu wér lay doon waaye nag wa in takun dem dana nekk ihdahuma kenn ci ñoom ñaar zanniya di lu ñu njort fa laysa bil muntiji déet muy aji amal
lil xat'iya ñeel lu dog maanaam bu fekkee ne kenn ci ñaari muqaddimaat yooyu ak yooyu nga xam ne atte yooyu nga xam ne mooy jiitu avant résultat bi ñëw atte bu mujj bi ci juddoo avant muy ñëw atte yooyu ko jiitu bu fekkee ne benn ci atte yooyu dafa am jafe-jafe wala ñoom ñëpp ñu am jafe-jafe nga xam ne wéruñ boobaa lañ lay jox maanaam nekkuñ maanaam atte yoo xamante ni yu ñu dogg la kon atte bañ lay joxe du doon atte bu ñuy dogg ci misaal tey bu ma jékki-jékki daal ne masalan ma ne ci misaal dañuy joxe misaal rek masalan bu ma nee maanaam usulul fiqhi ilmun usulul fiqhi ilmun wa kullu ilmin naafi idan usulul fiqhi naafi maanaam boo nee xam-xam usul fiqh ab xam-xam la te bépp xam-xam maanaam am na njëriñ day jëriñ ka ko xam kon usulul fiqhi am na njëriñ léegi loolu dañuy bu fekkee ne li ma wax ne usulul fiqhi ilmun bu fekkee ne maanaam loolu wérut kon boobaa duñ ma mën du ma boobu bu amee jafe-jafe rek résultat bu may jox du mën a baax naka noonu li ma wax ne bépp xam-xam itam day jëriñ ka ko xam loolu bu fekkee ne wax jooju wérut itam du ma mën a jox xam-xam bu wér la cay juddoo résultat bi du mën a wér loolu defe naa leer na kon mu jàll nag leer la ci beneen bi mu njëkkoon bu ñaareel bi muy al istiqra mu ne wanaxul istiqra xeetul istiqra nag fi tafsir yi ca pirima tatabuhun mooy ak topp lil xukmi ñeel atte ba fil umuri ci mbir yi fa yaxduru muy am azann njort bi anna al xukma ci naka atte ba xat amma matale na minal afaari ci benn yi kullama wajat saa yoo xamante ni am na wa rubbama yablux amaana mu jot kay fii dal xukmi ci bi la atte mablaxa an yufida maanaam tolluwaayu muy jariñ maanaam darajay muy jariñ alal xilmi mbirum xam-xam ka ilmina lu mel ne suñu xam fi naxwi ci naxwu an na rafa naka rafa ya umm dana matale kullal faailina képp ci faail yi xat an ci lu dog ne li ñuy wax al istiqra nag alqiyaasul istiqra yi buñ ko waxee mooy lan mooy loo xam ne ab atte mooy bépp atte boo xam ne boo ko moom mooy nga saxal ab atte ñu laaj ne foo ko teg nga ne dama topp benn mbir mii lépp loo xam ne moo ci nekk ci ay benn rek mooy yim nuróol bokk ak ñoom ay mbir yépp topp naa ko waaye gis naa ne ñoom daal ñoom ñëpp lii mooy seen atte maa di nangu ne ñoom ñëpp lii mooy seen atte waxin yu bu leer bu ma ko misaalee dana leer ci misaal moom joxe na ci misaal sax mooy tey faa'il ci naxaw faa'il boo jékki-jékki daal ne dem ci nuxaat ñu ne la al faa'ilu marfuu nga laaj leen ne lu tax ngeen ne al faa'ilu marfuu ñu ne la ñun dañoo jël waxiinu arab bi yépp jàngat ko ci côté bu nekk ñu gis ne saa suñ indee faa'il dañ koy rafaa fu ñu indee faa'il dañ koy rafaa même maf'ul bihi noonu boo ñëwoon laaj lu tax ngeen ne maf'ul bihi mansuub ñu ne la ñun dañoo xool waxi arab bi ñu gis ne maf'ul bihi yépp dañ koy nasab ñu daan ne maanaam al faa'ilu marfuu al maf'ul bihi mansuub ah masalan boo ñëwoon ci ba ci usul fiqh sax masalan boo ñëwoon ci maanaa tey al amru yadullu ala al wujub boo ñëwoon ñu ne la ah yow lii foo ko teg ñu ne ah ñun kat dañoo seetlu ne maanaa awaamir yi nga xam ne moom mooy ñëw ci charia yépp li muy tegtale mooy ak war li fekk amul leneen loo xam ne moo koy kii ak yeneen yu mel noonu daal maanaam jàppal ne mboolem règle yi ngay gis ci xam-xam yépp mboolem règle yi ngay gis ci xam-xam yépp daal buñ la doon laaj fu mu tege mooy istiqra mooy topp benn mbir moomu ba mu daj nga gis ne daal ñoom ñëpp ñoo bokk atte boobu nga jox leen atte boobu al faa'ilu marfuu maf'uul bihi mansuub al ismu maanaam nu mu tuddati sax maanaam al mudaaf ilayhi majruur maanaam noonu mu nga koy toppee ba mu jeex qaayida yëpp nag maanaam qaayida yëpp daal boo doon yi ngay gis ci xam-xam yu ci ëpp boo ko seetlu woon fan la tege mooy ci li nga xam ne mooy istiqra topp benn mbir yi ba topp ko ba mu jeex tàkk gis ne ñoom ñëpp ñoo bokk àtte bi nga jox leen ko loolu nag kii déglu dina ne ma yow lii ngay wax nuroo na ak tagrib gi ñu weesu woon waaw nuroo nañ waaye nag bokkuñ waaye nag détails yi ñu koy teqalee ba bokkuñ ak yooyu wax dëgg yàlla ñi jàng mantiq ñoo koy gën a yittewoo lool koo xam ne mustalahaat yi nga bëgg a xam ne yaakaar naa li ma la ci wax doy na ndax bokk na ñu leen tàqalee mooy bu dee tajrib moom day mel ne yow doo xam illa bi tax nga atte ci loolu lii nag day mel da ngay xam illa bi am na ay détails daal yoo xam ne wax dëgg yàlla jërut ma ci dugg defe naa waaw ku ci bëgg a xóotal da ngay dem jàngi mantiq rek ndax moom terme yi lay leeral nii rek mooy li ma doon wax ci xat soog tajrib rek
boo bëggee ay détails yu gën a xóot da ngay dem nga dem jàngi ji ko daal ci tënk waaw waaye lii moom doy na ci koo xam ne maanaam dafa bëgg a xam terme yi liñ ko waxee buñ ci waxee lan lañ ci jublu rek mbir yi leer ci boppam mu am ci tasawur saxiya xamee ko xamin ku leer woo xam ne daal buñ ko waxee dina xam liñ ci jublu ba du ci faral di juum ak yooyu bu dee loolu kese moom yiñ ci wax defe naa dina doy léegi nag muy la istiqra googu dafa léeg-léeg daf lay jox xam-xam bu wér léeg-léeg du la ko jox kañ lay jox xam-xam bu wér mooy bu fekkee ne benn yëpp lañ topp ba mu daj sëkk maanaam ñu gis ne àtte bi ñoo ko bokk ñu ne kon lii mooy seen àtte waaye nag bu fekkoon ne yu ëpp ci benn yi lañ topp rek waaye topp ñu yëpp maanaam daal di saxal daal ne même yi ci des kon dañ ci àtte loolu du la jox xam-xam bu wér du la ko jox ndax ya ci des noonu mën naa am yooyu noonu moom bokkut ak moom àtte bokkut ak moom àtte kon loolu istiqra naaqis moom li mu lay jox du xam-xam bu wér mooy léeg-léeg mu jox la maanaam moo tax mu ne lim ne fa yaxsulu zann mooy léeg-léeg mu jox la njortu waaye léeg-léeg itam wa rubbama yabluxu fii dal xukm mablaxa an yufida xalahim léeg-léeg mu jox la xam-xam bu wér te mooy bu fekkee dafa nekk istiqra tam boo xam ne benn mbir moom yëpp nga topp ba mu jeex tàkk gis ne ñoom ñoo bokkule loolu lépp nga joxe ci àtte boobu mu jeex mu ne wala yuzilu du deñal nag du dindi du rékki alqatan dogga bil kulliyati ca généralisé ga ca matale ga taxallufun wuuteeg benn yi wala taxallufun ak wuute inkaan dem nekk na min juz'iyya di bàyyi koo ci benn yi léegi nag buñ toppee mbir yépp ñu gis ne ñoom ñëpp lii mooy seen atte waaye am na ci benn nag ñaar yoo xam ne génn nañ ñoom wu génn nañ ci ak topp daal génn nañ atte boobu ñu gis leen nii loolu du tee ñun ñu jàpp ne lii ba tey maanaam xam-xam bu wér la ñuy jox boo xam duñ ci sikki sàkk la benn yi génn dañ leen di mokkal mu jeex rek ci misaal tey faa'il gi ñu la wax ne marfon la da ngay dem ci arab gis ñu naan xarixa as-sawbu al-mismaara xarixa as-sawbu al-mismaara te kenn ku ne xam ne al-mismaar mooy li nga xam ne moo xotti mbub mi waaye ñu ne xarixa as-sawbu al-mismaara mel ne sawbu bi mooy faaxal ji fekk sawbu bi du faaxal ji maanaam maf'uul bihi la ba moom lañ rafaa noonu waaye yooyu istisnaat yooyu istisnaa ay mustasnayaat yoo xam ne ay exception yoo xam ne dañ koy génne teg ko ne nga mokkal ko comme ci misaal ni ngay jàngee ci masalan sarfu ñu ne la faa'ila goo gis maanaam yafxalu mooy doon mudaari ba kooku loolu lañ la wax waaye teewul nga gis léeg-léeg nga gis faa'ila goo xam ne yafxalu doon mudaari ba wa afidil kasra fii ma min waris wa wali comme noonu ko maanaa borom laamiyatul af'aal waxee warisa faa'ila la tëggoo te kenn waxut yow rasu maanaam yarisu la ñuy wax dégg nga kon yu mel noonu mooy istisnaat yooyu da nga koy mokkal rek dem sa yoon waaye teewul nag ba tey mbir mi nekk règle générale boo xamante ni maanaam xam-xam bu wér la lay jox ndax yooyu ci génne bu génnee rek ya ci des yëpp moom normal nañ li ñuy wax ittiraat am na ci mooy matale na kon defe naa loolu leer na wal xukmu àtte ba nag li shay i ñeel dara léegi mu ñëw di leer lan mooy alqiyaas ak tamsil yi mu ne wal xukmu àtte ba li shay i ñeel dara bi wasfin ci aw mel zahirin bu aji feeñ fi misli ci am kéemam ak tamsil moom lañ tuddee alqiyaas ak tamsil yi fi masaadir ci delluwaay wala source yi maanaa li ñuy wax alqiyaas ak tamsil yi nag mooy lan nee na mooy nga gis benn mbir bu nuroog benn mbir ngir ne am na lu leen boole am na wenn melo woo xam ne nekk na fii nekk na fee nga boole leen benn àtte nga jël mbir mais nga xamante ni moom dafa nuroog lii te li leen nuroo li leen boole bañ nuroo mooy aw melo woo xam ne nekk na ci mooy daal nga toxal ab àtte boo xam ne mi ngi ci mbir sàngam mi nekk na fi am àtte ba noppi nga gis beneen mbir moo xamante ni am na melaw nekk ci moom am na lu nuróoleeg moom aw melaw woo xam ne nuróole na ko bii nga jël mbir sàng àtte bi nekkoon ci mbir sàngam mi sotti ko ci kaw fee teg ko ci kaw fee ñu ne la ndax lan moo tax yow lii nii nga àtte fii nga dem àttewaat ko fee nga ne ñoom ñaar ñi dafa am melaw wu nekk fii nekk fee te ñoo ko bokkale ñoom ñaar ñëpp moo tax benn àtte bi laa leen di jox ci misaal bu ma la ko misaalee lu mel ne tey ci lislaam buñ ne masalan li ñuy wax nabis dafa xaraam nabis mooy loo xam ne maanaam dañ ko nalee rek liñ ko nalee daal liñ ko nalee liñ ko defaree ba du man ba muy màndal maanaam du raisin leneen lañ ko defaree daal xëy na ay tàndarma gi demee noonu buñ ko nalee ba muy màndal comme def ko ni ñuy def ni ñuy jaaree fi ñuy jaaree sàngara jaaree ko ci raisin ji ba muy màndal buñ ko defee loo xam ne jaaree wuñ ko ci raisin ji waaye ci leneen lañ ko jaaree beneen matière ba muy màndal comme ni sàngara di màndale
maanaa buñ ñëwoon ne la ah yow kat lii maanaa lan moo ci àtteb sharia nga ne lii dafa xaraam de nga ne lu tax ñu ne sàngara mais nga xam ne sharia araamaloon na ko dafa am melaw wu ca nekk wu ñu wax melaw iskar màndal googu nekkoon ci sàngara mi ngi ci nabis mi kon dañ koy jox même àtte bañ joxoon sàngara kon loolu mu tudd alxiyaas tamsil alxiyaas tamsil yi nag mooy tolleeg alxiyaasul fiqhi moo tax ma joxe la ko sax ci misaali fiqhi moo tax moom mu wax la sax ci bay du ci topp daal ne wax tabir na nga xalam na nga bàyyi xel almaqaayisa qiyaas ya alfiqhiyati yay koñuk fiq fa hiya moom mabniya lu ñu tabax la ala asaasiha ci kaw ab fondement mais li ñu wax alqiyaas mbooleem qiyaasaat fiqhiya yi qiyaas yi ngay gis ci biir fiq rek yëpp rek maanaam ci lii ñu wax alqiyaasu tamsil yi ci lañ koy tabax ci lañ koy sukkandiku maanaam alqiyaasu tamsil yi mooy tolloog alqiyaas al usul yi mooy qiyaas gi nga jàng ci usul mooy tolloog alqiyaasu tamsil yi ca waa ña nga xam ne ñooy waa nu mu tuddati waa mantiq ala kulli xaal kon loolu la bayit yooyu doon maana làmboo ci ay maana yaakaar naa liñ ci leeral leer na kon buñ ñëwaatee rek continuer insha allahu taala